مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. mbokk ñi seetaan fii ci seen chaîne Misbah TV ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabarakallahu di leen ziyaar di leen ñaanal tawfiqul ilahi. dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. tafsiru ayatil ahkam tey dellu siwaat ak yéen ci suñu jàngat bi ñu doon def ci suratul xujuraat. suratul xujuraat nekk saar woo xam ni wax naa ni jullit ñëpp a ko war a jàng waaye jullit ñëpp a ko war a jàngal seeni njaboot ndax saar la woo xam ni lépp lu ñu soxla ci wàllu teggin suñu digganteeg suñu boroom mi ngi ci waaye lu ñu soxla ci wàllu teggin suñu digganteeg suñuy kilifa mi ngi ci tabaarakallahu kadalika ni ñu war a dundee ci suñu biir saar wi jàngal nañu ko. ayat bi ñu mujjee jàng borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ñu ci doon fàttali ni jullit daal du ñaaw njort waaye jullitit warul di dégg tëll rek ni damm na waaw dégg tëll rek ni damm na waaw am na ñoo xam ni li ñuy wax benn nopp la ñu doon te loolu baaxul ci kilifa ndax da ngay gis koo xam ne ndeysaan day nekk ci kër waaye bu ñëwee rek ñu ni ko diw def na nangam rek mu commencé yuuxu dal ca kaw ndeysaan te du noonu nag buñ la waxee benn xibaar la mbokk ma daan wax naan du ma liggéeyee benn kàddu waaw ndeysaan Pape Joxaane ca émission yooyu mu daan wax ci Sud FM du ma liggéeyee genn kàddu waaye lépp loo dégg war nga cee teey kilifa su bañee di juum day teey ci ay xibaar yu ñu koy indil waaye gépp kilifa rawatina lii ñu contextualiser ko rek ci borom kër yi borom kër goo xam ni moom lu la benn rawatina nga yore soxna wala nga bari ay njaboot bu dee ku ñëw rek déey la rek nga réagir ci biir kër gi wala chef d'entreprise bi nga xam ne dafa bari ay njaboot yu muy liggéeyloo bu fekkee ku ñëw ni la diw def na nangam wala lii xew na fi rek nga réagir ci erreur ngay dëkk. moo tax boo déggee kàddu daal vérifier in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ku ko jël def ko muy sa principe yaakaar naa doo bari looy juum. ci aaya juróom-ñeenteel kon ci lañ war a commencer mu nekkati beneen aaya boo xam ni atte yu am solo moo ci nekk ca mooy ñaari jullit bu ñu amee problème ci seen biir law lan mooy sa rôle yow mi nga xamante ni yaa fekkee problème boobu wala yaay dund problème boobu nan ban taxawaay nga war a am. yaakaar naa maa ngi koy junj ci sama xutba bi ba doon def àjjuma bi passé maa ngi doon nettali nii gis nga diggante Yusuf alayhi salaam ak njabootam yi bi ñu amee problème bi ci Yaaqub di waxul wax ju ñaaw ci diggante Yusuf ak ay mbokkam daf ko wax rek ni ko laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda inna shaytaana kaana lil insaani aduwan mubina da koy Yusuf sa gént gi bu ko nettali sa mbokk yi ndax boo ko defee ñu fexeel la waaye la mu ca teg mooy shaytaani dafa bari doole bi maanaa kon tuumaalul mbokk yi néewu ko daf ne dañ lay iñaane néewu ko dañoo soxor dañoo déedéet daf ni ko la tax ñu lay iñaane wala ñu lay fexeel mbiru shaytaane la kon nag Yuusufu duutul mereeti ay mbokkam waaye day xam ne shaytaani rek moo bari doole mais fii borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy jàngal kadalika kon boo gisatee ñaari jullit yu am problème moo xam ay mbokk lan wala du ñuy mbokk yow lan moo ci sa responsabilité mu wax baada aouzu billahi min alshaytan arrajim wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma borom tabaraka wa taala nee na bu fekkee ñaari kuréelu jullit dañuy xeex am jafe-jafe di xuloo wala ñuy xeex waa kër sàngam ñooy joteeg waa kër sàngam waa famille sàngam ñooy joteeg waa famille sàngam yàlla nee na waay yéen jullit ñi fa aslihu fexe leen ba toog leen ci taabalu négociation ngeen toog ñu toog ngeen waxtaan ak ñoom delloo si waat leen raisonné leen ku ci am dëgg ngeen jox ko dëgg ku ci am toor ngeen jox ko toor fa aslihu baynahuma yàlla nee na waaye fexe leen ba yéwénal seen diggante ñoom ñaar ndeysaan xoolal borom subhanahu wa taala nee na jullit bu joteeg moroomu jullitam moo xam ay individu lañ moo xam ay groupe lañ
yàlla nee na boo ñëwee bul yokk ca xar ma karaw, bul gën a xam bu taal bi, bul di ñëw di wax diw dalaay yëpp wala famille sàngam mosuñoo ormal seen famille dañ leen rek te xamuñu seen gëdda nangam déedéet. fa aslihu baynahuma yàlla nee na wis sa ndox mu sedd. ma Abdul Aziz Dabakh daan na wax naan man de fu ma romb safara buy tàkk ca mooy fu ma romb fitna wala musiba, nee na bu ma wóoroon ni guuxu ndox a nekk ci sama gémmañ goo xam ni moo mën a sauver man Abdul Aziz, ca mu wóor ma ni ma guuxu ndox boobu su ma ko sottee ca sawara wa fay man Abdul Aziz ma loru, danaa jël guuxu ndox ba sànni ko ca sawara wa fay ca ma loru moo ma gënal. allahu akbar. loolu nag tolluwaay la. ñun nag contraire bi la ñuy def, dañuy fekk xal woo xam ne ma ngay commencé boy ñu ñëw fa soppi ca essence. waaw waxuma la ñu ñëw defar waaye dañ koy sotti essence faaf mu ni jëppee tàkk nag. waaw balaa ñoo kontaan ndeysaan fekk fu dara amul ñu fexe ba indi fa problème, fu tuuti problème am ñu yokk ko ba mu toll taw wi ko ba mu àgg ca marché ba ndeysaan suñu xol soog a sedd. borom subhaanahu wa taala ni wa in taa'ifataani min al mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma, diggante borom kër geeg soxna si bu commencé tàkk sotti ci ndox mu sedd moo gën, waaye bu ko gën a alimenté, bu ko gën a yokk. diggante waajur ak doom, diggante liggéeykat ak kami liggéeyloo, ku ci nekk rek bu problème amee yàlla nee na fa aslihu, li ma leen sant mooy yéwénal leen, defar leen, rafetal leen. mu ne nag fa in bagat ihdaahuma ala al uxra, bu fekkee ñëw ngeen ñu toog ngeen ni dama bëgg nag ngeen xam ne yow diw yaa nekkul ci dëgg, diw na nga jéggale, nga waxtaan fexe ba ñu delloo siwaat. nee na am benn parti ci ñaari parti yi koo xam ne dafa insister bëgg a continuer di jalgati, yàlla nee na bu leen ko may nag, ndax penc mi nag ñëpp a ko bokk, kenn amul droit di jalgati ci kaw kenn ndax yaa ko ëpp doole. waaw nga gis kenn fëgg dënnam di ko wan ni ko maa la gën a am connaissance ci dëkk bi, da nga xam nag maa yëpp waaye dinaa la tëj kaso. waaw ngeen ñëw di arranger kenn fëgg dënnam dina il faut ma yar ko nangam yàlla ni déet, su boobaa nag jël leen seeni décision yéen julli ñi fa qaatilu lati tabghi, na ngeen dal ci kaw ka nga xam ne mooy jalgati ak di insister pour jalgati hatta tafia ila amrillah, ba mu dellu siwaat ci raison. yàlla bàyyiwul dara, wax nañu lépp. waaw nee na bu boobaa su ngeen ñëwee régler arranger kenn ki ni man d'accord naa, waaw wax dëgg yàlla même bu dee moo tooñ mu ni nangu na tooñ gi te itam mi ngi jéggulu, ka ca des moom insisté ni kii daal fu mu jaar rek dina ko indil fitna, yàlla nee na su boobaa yéen ñëpp julli ñu ne ngeen coaliser wax ak kooku raisonné waat ko ba mu dellu siwaat nag àndaat ak sagoom. nee na su ñëwee nag fa in faat, su dellu siwaatee nag fa aslihu baynahuma bil adli, na ngeen defaraat seen diggante ca maandu. yàlla nee na bu leen faral kenn ngir yàlla, bu leen jox kenn dëgg ndax dafa am xaalis, bu leen jox kenn dëgg ndax dafa am daraja wala dafa am ndomba tànk. bil adli, na ngeen atte ca maandu te ku ne ngeen jox ko gëddaam, ndax inna allaha ndaka yàlla de yuhibbul muqsitina, yàlla nee na bëgg naa ñi maandu de, bëgg naa nit ku maandu de. kon nag mi ngi noonu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. mu daal di nag ñëwal ñun ci fukkeelu aaya bi, aaya boo xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan ni jullit dëgg daal jullit rek mooy mbokkam. mu ne innamal mu'minuuna ixwa, waaye yéen jullit ñi yëg leen ni jullit ay mbokkam. loolu de xibaar la, information la de. innamal mu'minuuna ixwa, yàlla nee na yëg leen ni jullit ñépp ay mbokk lañ. ndekete l'islam xamul sax frontière diggante réewu jullit ak moroomu réewam. waaw jamono ko andi rek waaye l'islam xamu ko. l'islam li mu xam mooy jullit ay mbokkam, bi maanaa jullit bi dund Sénégal ak jullit bay jënd ba Chine, bu doon l'islam mooy dox suñu diggante du am frontière. droit bi ma am fii ci Sénégal kon su ma demee ba Chine bu fekkee ay jullit a fay dund, droit bi ma am Sénégal même droit laa fay am, parce que jullit mooy mbokkam. tey boo gisee àdduna développement bi fi am ba nga gis ñu naan union européenne, les États-Unis d'Amérique, nga xam ne union lay doon boo xam ne réew yi la ñuy sorante fexee nañ ba boole seen bopp, ba booy dund France nga jógee fa dem di dund Italie dafa mel ni ci sa réew nga nekk ba léegi, nga dund fa di dugg ci mbooleem union européenne. noonu nag ak ba ngay am ci mbooleem réew moo xam ne ma nga ca union boobu en tant que citoyen bi nga xam ne jullit la, réewu jullit bu mu dem foofu noonu la fa war a mel. ndax yàlla nee na jullit dëgg jullitay mbokkam. wax bu foor a ngi noonu, waaye sa mbokk doo ko yéene lu bon xanaa, sa mbokk xanaa doo ko def lu bon, sa mbokk xanaa di nga ko yéene réussite, sa mbokk xanaa di nga ko yéene teraanga. kon nag bépp jullit boo gis rek amal ci moom taxawaay boobu. innamal mu'minuuna ixwa, yàlla nee na jullitay mbokkam. loolu xibaar la,
fa aslihu bayna axawaykum kon nag rafetal leen seen mbokk gi loolu nag ndigal la exigence la fa aslihu bayna axawaykum comme yàlla xibaar na nu jullit ay mbokkam la ca des mooy lan fa aslihu yàlla nee na yéwénal leen seen mbokk gi waaw rafetal leen ko ba mu rafet muy ndigal loo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko jox wattaqullah yàlla nee na ngeen ragal yàlla nag loolu de tëkku la wattaqullah na ngeen ragal yàlla ca bañ a jalgati seen digganteeg seen mbokk àq ya dox bu leen ko jalgati mukk wattaqullaha laallakum turhamun loolu dig la yàlla nee na bu ngeen ragalee yàlla de ba sàmm seen diggante yi yàlla nee na man ngeen a am yërmande goo xam ni guy jóge ci seen borom la kon nag aaya la boo xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci soññi dañuy wax ni daal nañu bàyyi xel ci suñu biir xam ni daal jullit dëgg-dëgg daal jullitay mbokkam mel ni li ñu mayen ci waxtu jeex na xam naa ñu teg foofu suñu baaraam ak suratul xujuraat bi nga xam ni li ci nekk ci jàngale kenn xamul nu mu toll xam naa bii di ñëw dañ duggan yéen ci aaya fukk ak benn incha allahu taala ñu ngi leen di ñaanal balay boobu yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir defal ñu najaax ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. baytul wilaayati miftaahul zalaami wa miftaahul kunuuzi wa xatmul quluubi